bokki jullit yi bokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mountakha Bachir suñu borom yàggal ko fi te may ko wér di ko ñaanal jëm ji nga xam ne mu jiite jotaay bi te toogaay bi Cheikh Mamadou Moustapha al Karim yàlla na yàgg lool muy sunu wajur Cheikh Ahmadul Mokhtar ak mboolem ñi mu njaboote. bu ñu gisee sunu jotaay bi ne li ko waral mooy Serigne Touba Cheikh Mountakha Bachir dafa yëkkati ndigal lu bees lu jëm ci taxawu dëkk bi rawatina barab bi nga xamante ne ku di amul yaa ngi koy tiitaroo muy jumaay Touba. loolu moo waral jotaay bi ngir waajal hadiya nga xam ne at mu nekk njabootu Cheikh Mouhamadoul Moustapha dañu koy dajale tabbale ko ci seen yéene ci liggéeyu Serigne Touba bi. kon ci loolu ñu déglu sunu kilifa sunu wajur mi nga xam ne mooy jëmmi Cheikh Moustapha yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te mooy ku wér muy sëñ Ahmadul Mokhtar. tax ñu waral fii tey muy waajal addi yi nga xam ne moom la sëñ bi santaane ñu joxe ko ci liggéeyu jumaa ji. ndax muy jumaay Tuubaa ni mu demee ci yoonu murit ñëpp xam nañ ko te rek ci ndigal yi sëñ bi mujjee santaane moo ci mujj daanaka moo tax murit yi ba buñ ko tàmbalee ba léegi lépp luñ mën def nañ ko ci xëy àgg ba mel ni mu mel léegi rek sëñ bi dafa santaane at leen digal beneen liggéey bu ñu war a def sant teel ba yëpp kenn ku ne jëf ci jëf yooyu nag moo tax nu woote bëgg a bokk ci jëf ji te lépp luñ mën nu def ko ci kon nag nag waa ñëpp képp ko aju ci Daaru Xudoos boobu bépp murit boo xam ne bii am na yéene liggéey ci mu def ci kem kàttanam kon nag ñu ko waajal te jéem ko joxe fekk fukki fan ak juróom wala fekk ñaar fukki fan gën ñaa bari ñu jàppee date bi ñu ko war a joxe dañu leen ko wax incha allah jox sëñ Moustapha Ndiaté bu àggale waxtaan bi. ci ndigalal sëriñ bi dafa wax ne jëmmi Cheikh Moustapha ci Cheikhul Khadim nag ñëpp xam nañ ko li mu defal sëriñ Touba it ñëpp teg nañ seen bët jumaa ji ñuy waxtaane tey yi bëgg ko yeesal ak ku ko rafet gën a rafetal moo ko fi taxawal ci wéyal bëgguk sëñ bi mu taxaw ba mu am le 27 la fi sëñ bi jóg 1927 la fi sëñ bi jóg 28 mu solaw dàllam ngir fexe ba jumaa ji taxaw bëgg sëñ Touba gi taxaw kon mooy santaane fi sëñ Touba boo xam ne ñëpp ci ne Cheikh Moustapha taxawalal ko ña ko ci wuutu ba mbokk ñoom sëñ bi kenn ku ne def ci loo man ak loo mënut ba mu agsi fii addina baaxoo yeesal nag ak rafetal sëñ Mountakha bëgg nu mënoon mel ñu wodd ko may mbubb mu dëppoog jamono te dëppoog bëgg ko sëñ Touba mu santaane ko sëriñ bi wax ne ñu ngi tàmbalee woote bi sëriñ Cheikh Mbacké moom sëñ Mbacké Madina muy jëw ni kër gi di ci teg njabootu sëriñ Mouhamadou Lamine sëñ Moussa Mbacké leen seen kanam mu soog caa teg ki nga xam ne mooy sëriñ Abdourahmane ak ñi aju ci moom ak doomam ji nga xam ne mooy jëwrinam ci kër ga sama borom jox ko cër bu àddina yëpp xam ci kër gi ñu ànd ñoom moo ki rakam ba lépp liñ bëgg mën a am nañ ko bëgg mu teg ci sëriñ Mahmadan moo ko njabootam ak ña aju ci ñoom teg ci sëriñ Aliou ak njabootam ak ña aju ci ñoom teg ci sëriñ Ahmad Tindodi ak ña aju ci moom ak seenu njaboot teg ci sëriñ Saliou moom Cheikh Moustapha ak ña aju ci ñoom mu teg ci sëriñ yi ab satu ak la aju ci moom teg ci sëriñ Xaadim ak njabootam mu teg ca kër sëriñ Falilu teg ci boppam moom mi teew di jawriñ ji mu soog a dikk nag ci seex si nga xam ne si kër gi lay aju
te kenn ku ne sama am Sëñ Tuubaa joxoon ko ndabal teraanga waaye ñu jëflanteeg Cheikh Moussa lu tax mënatuñu woon kër gi gannaaw jëm feneen mu bëgg loolee leen langal ci kër gi nañ ko wane ci lii ñu dëgmal kenn ku ne yaag ña nga àndal la nga ca man ak loo munul na nga ko def ndax Sëñ Tuubaa ku ko defal loo munul mu defal loola jomb moo wax ne ku ma lebal ker ma fay la guddi foo jot toog ku ma jox ko mbab soow ma jox la naa warul fer kooku mooy Xaadimal Mustafaa jaayante woon nañ sax waaye jaayante Sëñ Muntaxaa da ko yeesal ci yoonu murit ndax lu mu laaj lu ne kat xam nañ fa mu ko jëmee ku jiitu sa kanam ne te lu mu laaj xam nga fa mu ko jëmee lu mu la laaj danga koy nangoo jox jawrin la joo xam ne ci Sëñ Tuubaa mën naa soññu ñëpp wala taalibe boo xam ne dafay joxe boppam te jëmi boppam tax ndax def lu man ak lu munut bu dee ko mbooloo topp te duñ la ba mbooloo man ka la boolee mbooloo ba tax ñu toppate te mooy Sëñ Tuubaa kon li bëgg nañ ko def wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh kàddu yooyu bàyyi ko ci Cheikh Ahmadul Muxtaar di xalif Cheikh Ahmadul Moustapha yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér waaye ni ko sëriñ Moustapha Ndiaate Sara kon nag liggéey baa ngoog waajal addi Cheikh Mouhamadul Moustapha ak njabootam ku ci aju ak nu mu ci ajee la ko déglu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ba ci sëriñ Ahmadou Moxtaar mi toog ñoo ngi ñaan képp ku ci feeñ yàlla na nga dugg ci wax di awaahijal lazina daamu fii xidmati wa ablahum maramu salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh